mbokk yi suivre seen groupe Khelcom communication. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alfiyadaati arabbaniya jotaay bi nga xam ne dongay tarbiya Serigne Saliou yi ñoo koy amal ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou fii ci kër Serigne Saliou ajjuma yépp ci biir koor gi. mu nekk jotaay bu tedd boo xam ne nga gis noonu jàng alxuraan jàng xasida di ko taxaw di ko yëkkati ak berne yoo xam ne yu am solo la muy ndog yu am solo yoo xam ne dongay tarbiya Serigne Saliou yi ñu ngi koy amal ajjuma yii ci biir koor gi ci kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. bi ndigal la jógee rek mu mel ne luñ xamoon bu yàgg ndax pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ngeen gis noonu kees yi ne kër Serigne Saliou ñetti kees wala ñeenti yëpp ñu duy ko ba mu fees dell ak xéewal yoo xam ne murid yi amul xajj ak seen ñëpp ci la ñuy ndogoo macha allah muy liggéey bu am solo boo xam ne donga tarbiya Serigne Saliou ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér mi ngi ko amal ci kër Serigne Saliou ci Ramadan édition 2025. ñu jàkkaarloo kuréel yu am solo yooyu ngeen jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo daan jàngal xasida Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ñu koy dundee noonu ci njàng mu set njàng mu dëgg njàng mu wér ci kuréel yi nga xam ne ñoo daan jàng Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké fii ci këram gi ci mbaarum ziar yi waaye nag kuréel yu am solo àndandoo ñëw ci biir jëf yi ci liggéey bi ñi nga xam ne ñooy denale waañ wi ñi nga xam ne ñooy organisation bi kenn ku si nekk def sa yitte ñi durus xasida ñi di ak jàng alxuraan ñëpp àndandoo di jëfe ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg te wér moo joxe ndigal lii muy ndigal loo xam ne day mel ne tey rek la waaye nit ñi mokkal lañ ko mokkal koo xam ne passeport bi ñu ci am kenn xamul nu mu jërë ngeen jëf woy leen di abonné ci seen groupe Khelcom communication jantub jamono